assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yeen bokki julit yi mbokki talibe yi ñoo leen nuyuat baax te di leen ziyara kenn ku ci nekk ci turam ak santam su ngeen degge suñu kaddu ngeen xamna ndigal lu mag jog nañ digal lolu fu mu jëge ci serigne muntakhal bashir ñaar ci kan serigne cheikh jëm fall khalifa mam cheikh ibrahima fall lamp ñaar ci kan serigne fall mom serigne abdou shakour mbolam jabatou serigne abdou shakour gep serigne mustapha fall mom serigne abdou shakour fall moy wote fofu ci touba parma ke serigne touba ga di magal kan serigne abdou shakour fall mom mam cheikh ibrahima fall lamp babul mouridina moy ki mujjé tok ci khalifa mam cheikh ibrahima fall ñukay magal bis bobu serigne mustapha fall mo ci wo mbokki juliti ak mbokki talib yeb bayiwul goor bayiwul jigen bayiwul mak bayiwul ndaw nak ñepp man ko dem fekk jiko mom serigne mustapha mom serigne abdou shakour ndax sa yu jige rek ci liguel mamam je mam cheikh ibrahima fall ak way juroom mo serigne abdou shakour moy liko taxu jog bo seené muy dem bu latte ana ci lu mu nek ma nga ci liguel way juroom bu baawa ak mamam ju baax je mam cheikh ibrahima fall ak serigne abdou shakour mu ci wono ñepp mbokki juliti ak mbokki talib yi bayiwul kenn ko ko xamne ni sopeng mam cheikh ibrahima fall wala sopu serigne abdou shakour wala sopu serigne mustapha mom serigne abdou shakour serigne bi mi ngi len ci wo goor jigen mak ak ndaw ku ci tew nak sa aju dina faju tay ak ëlëk serigne bi moko waxal bopam te mom xam ngeen yorul len lor leppam ay njariñ la mom serigne mustapha mom serigne abdou shakour fall yaatuna yiw bari jam te ngorga ak diine ja foko tak wessuna ko kon mbokki juliti mbokki talib yi wote ba ngok na ñepp ma ngi ko ne muy ji serigne mustapha mom serigne abdou shakour yalla nañ ci dajje ngeureumal serigne bi ci barket mam cheikh ibrahima fall neena nak mbollem ko fa tew say aju dina faju ci biir ak ci biti ci da ngeen ni jëf neena li moy sere mo mi neena jabo ko cheikh abdou shakour fall gi xam nañ ko neena ñu bokkal cheikh abdou shakour fall xam nañ ko neena di goor bi digeen neena da ñu fete war rek jappale gaay mo do meun fete war waye neena ñu fete ci musuba ñoom ñep neena kenn ku ne man na taxo ci sere ko neena talib yi may fa ko sere neena kon nak neena cheikh rafa ñu xam na neena mom mom lepp neena ko cheikh sa ko mo leen ci boole neena sere nako neena mo fi itam ñu bayyi mu bayyi leen fi itam neena moy jëw leen ci kër bi neena sere na jëf ci bu baaxa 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 baax neena serigne touba ak cheikh rafa ñu wax moy jëf neena ak mamam cheikh abdou shakour fall neena yalla ko serigne bi dimbalé amin neena yeggal ko fo mbeug mu yegg mu yegg fa amin neena ci fami cheikh abdou shakour fall amin neena sant nako gëreum nako bu baaxa baaxa baax amin neena ak jabo bi yépp nak neena ak ndabo bi cheikh shakour fall yépp muy doon cheikh shakour neena li mom def nako bataay kenn ku ne jënd na auto jox la ko nonu lol lol ne mom séré nañ ko mom neena ak yeneen yo xawé neena mom mënu ko wax neena lepp nak ci ay ngeene rek la nek waye neena ci am sakor am na fay di bayam neena yalla nako fay amin amin neena ak mbolem taaj bi yépp nak amin amin ndax neena talibé ñoko jappalé ci guddi mu li japp ligéem neena lepp lo xamé ab talib bi jox nako fi la koy indi ci kër ci ab sakor neena mi ngeen koy xéer ak bu baaxa baax neena jëre ngeen jëf neena jëf na bu baaxa baaxa baax neena dañ koy baye ak mamam rek may na mo man na lepp di yaa dama taw rek señ bi sant na ñu wona nga yoon yi rek بسم الله الرحمن الرحيم ردني الله سكور إلى محادي بشكور بخدمة العبد سكور ولي أتاب سيما وعبد الله شكور شاخد مكين للمصطفى عبد الشكور